asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer juróom-ñaari fan ci rajab muy weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukk fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy tere wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma sopp la ak sopp képp ku la sopp allahumma inni as'aluka xubbaka wa xubba man yuxibbuk allahumma inni as'aluka xubbaka wa xubba man yuxibbuk xadis bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom dafa bind am bind njëkk muy bind mbindeef yi dafa bind sama yërmande moo jiitu sama mer mu ne loolu lañu bind ca kaw aras xadis bi Buxaari yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha kataba kitaaban qabla an yaxluqa alxalq inna rahmati sabaqat ghadabi fa huwa maktubun indahu fawqa al ars rawahu Buxaari. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 6h18 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett tisbaar 13h46 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn takkusaan 16h46 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn timis 19h07 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñaari simili gee 20h18 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn di so 19h03 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñetti simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin